danaka neexna de ay yeneen ni najjal dan tang jeur heure bi nga son way bi mom ba man xaar amul kuma bay ci bis wax mi ngi dikay la mo koy ye Depuis 1h du matin. Depuis que tu es garé, ne peux pas te dire que tu es un peu de temps. Calme-toi. Ce que tu veux, c'est que tu es un bus. Je ne sais pas. Je ne sais pas. Galway! Tolwen, bless. Galway, Gal! Waaw baxna waaw baxna hmm baxna baxna mën nga def bax bëgg yépp mëno yépp di xaar ay ki la acha bay mo bëgg yépp way wala merci mën nga dem ci yatt na nga laccé rek ko laccé rek do ri ñëw I'm going to go to the house. I want to know when I jump. I have been running car. Car, leh. What are you? Cow. Cow. I come in Hamady, mean Hamady, mean yeah. Are you selling? My team, hey, my team. My team, kill a jump. Mi yetti mo toto bisu di ndar hodo ñu ko yaangi garage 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 ah kalando me arron ah arma kalando nga wajjal arma sama kayit bu ko jexal voilà parcel aseni parcel aseni ñene kalando kalando yaangi nele bo demé nga wax len parcel ñu yobbu la dalam mungal waxi duma waxi duma ko meunde dama wor mungal to top so tukulol gi do ga feñ de na la ko na yo kamiyé batay baxna man wax la mo mu xif I'm not sure.
Kau telepon mah. Dah.